nak kandeer ma ñakoon na leen bi ñu tu ci téré ro ci kanañal ci ci na bande ndu lu ko ñu ndu jox ma waré li ni bande ñu ko sa kamene lu ñu waya ci ma ñaan ci lak waas di koy mekk mo da ka ka jool non tay ma leeno yo ma ñako mo mak beer ñan non ko jëna sembati ko bofu mbañaa sama bi na bofu mbi di Bakari professeur Bakari Mendi ni mekkuma je ne sais pas si je suis un peu plus mais jamais je ne suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je kabo ka dikal ling onu imsi ba re mundu rek ko larpi wensi na lugu ko te ba lugu ndim ba lugu ma kaputula na lugu mo bo angam donc len chondo konsi na lugu yo ka nyane ni burum ba lugu ka jen ba lugu ma ne ka te ki chat ni ba lugu ma chat ki mo len mbo so dieng tu ka presentir na cameraman ka jor ko man siambati no mbut ni professeur Bakari Mendi ni wi beya promotrice émission di Nengi Francis Sombel Gomis auto ngi to fimbe ngi auto di biña yi fa ja so barare kaki ti auto nte wa yo ja kar ko kan yaji bon fiar de tay nyambu de ngi tu ndu ja dan siambati no sama ko don ta biya min ja ka ja na siambati man tu cha ko ni auto mi nan ka tu cha ko ni auto mi kamba tu warna warna di tu ndi tu ka ni ba ni ngi jintale ti ngi was nyangu war ta ni ram ka bi ti udi rot ka pe pe ni atu ko riga jank makarwa aw wat ni wat ta ka ndi ka wat ta chen chere ngi lo musana ba ko ndi ci sar ba ko ndi char anji na cho fate ba ko an ta ni nyangi ngi juro ndi pun chon karo mi rom andu wanche le randu yank nu ngi sa ndu ji bandaro chen ji wita cho changa ngi na siambati bi nyana mo na siambati bi nyana mo na siambati na siambati no na siambati na siambati na siambati na siambati na siambati na siambati no bar ande non to ene de ba jaxo jaka bu ñaan ci kënd ni ka tim bi ñaan ni ka ñaan ni ma jaxo na siambati boku am man jonka rom ja nu kur ka jaar di pulu na ma jonka na jaafu na jaké na jaafu ni ri ci chat mi a jenn ru ko ka kur ka jaar ni bu ñaan bu ma to bi do ñaan bo abay jool ma jonka mbur namp noram ba ñaan u yawi m donk ru ya na jaxul u yawi ka wuya ni wonu uya na siambati uya ka uya nun u jana siambati uya ka uya nun u jana siambati aba jolum jak uya ndi ka na jawkul man jan don ko wuk nan was ni ni wajatu ni o ka ya cipu wuk ajam uya ni u jak wuk bi man jon ko jeng bu ko ha ani lu an ko don te bi mbuka bi tenci ni lu an ko don te bu ñaan bi nek jakko man jakku ko ñaan mon genere igey ndiko ni ndio ko nyaa igay ar ko ka bandi wato ngam ndiako ni nyaa man ndiako joko bana siambati jo nyanga ni nyanno nyanga ni nyanno ciombe nyaa me ci ti nyaay mu yinki nyanno was ni nyanno wajat ah bu jondo ko mo ndiako me ci ko si bu acci bu acci erreur du yak parce que met acci ka met na siambati awotani kasama sala jugu bakon mentu po mande kan saha kan tiaha kan tuwa kan saha kan tiaha kan kandata ana jol kasa manjo urasa wik lamp wink aki urasa wi me kuma ma lamp wol ania jan ko wi me inia jan tro du lo no rasa manja kul andu jawl jakka ci manja ko manja kul manja kul manib manja ko andu jam man jakku jakka wala kap man jakku rika kiej man jakku rika jonkat man jakku rika tup man jakku ajan wonu joko ma usubal walwi dun tata naaw ngo ko usubal ci won usubal law wala kap ulari man jonga siewi pulund putim di kuy na lund rika to ncene ndike ni mi lund bam de jaar njaarat ke ni mi di pulund di kandere njakum lengu tu njarat ke dimi am pok ka yaw ti yaw ngat ke ni maye ni nya wala kapum bu nim do noram ba ciumal aba lund ba ciumal tuki histoire pou peniri pulund bo fot aka histoire bu beram aba toy balon do ki ko wak bo ko kul tan tariti
nanti Senegal tu kui nantoi karwa ka bukur likato parce que li ko char ko natra non nantoi ngalo ko bukur na pat ni meko ma na ko rika le jit si ci re ulle mp ci wonu wolere u yeb uli bu jog ma wolere u yeb na siembati wendu yeb na siembati tendim pies ma wenu ndo pies mo tan na ko ci to ngol as problème ulle ñaanandi ka lemp ci tu ma ndiako mew lemp angi fiaru lemp te ngi fururu lemp ngi fiaru talentu ciar te ngi furri talentu ciar angi fiaru ko ngi kawi te ngi pok ba ciata ngi lalu ba ciat bon ko jangi ngi lalu ba ciat ci umbu furu ma ndiako ci ma ndiako ci na fur ki jampu sa ñaan te ni jakar de mu lalu la mu jekandaw ci pu kusapi mepi kuma man jonka wolu pour ba jam ana jeyni pour ni poto ko na sembati ma ba nya sama ba jonka yam yawlu ni nda ga te ba jonka ma wala man jendi no ko jonka man ci ma wara mak wala man jonka akina siena wiak jaka resumir na sieni me ko mo ci tari ko tibu liver ni man jappo mpinu lu bak djuba recherche d'un droit en 99 bëpp te ba jakuma na pat ko jaka Ibrahima Gueye ana jande nda ka ñaana na li ñink awen kapu nda jënd ron dari ka ñaka nano ring radio kamet me ka tëpp te ci buron u lonu rasa te kiejul bu ko witto lu rasa bu ko nti ju wor wa am nontuna ko tata na wol pnam mbos dem ni kamet na lon ke tax na lon ke ciow man jonka bo friba simple lund ma di wejatul senata pou lund a jaka senu mundo wejatul la lemp na tengal societe moderne lemp na ki djaji man jonka a lemp nga keub ka jokon ou me mesi nga keub ikol nga keub ci kol man jonka lemp wol rip lund nga keub ci ni kol di pun tiam pi bu japi pun tiam man jonka pour pou di pou lund ma so nyaka ka tem pun tiam pa wi pun tiam man jonka ditum te ang keub nga mot ko ba nyaka yakat las ka tasu meri nga keub nga mot na nango man jonka ru jokandul ana tiji ba joka ba disciple bi ki me ki bu ko jokani kol aba pepel ja ba peneri di di tor biongo bu ko di teplund ka joki ko no man jonga tabi ka tassume ka tassume sama yi ba nyaa jongo ponani nga talibe bu ko kuri ngol di ba ni tar bo yak ba joko nga karam ngol senegal ci aron ci replund uron ci rekal basiara uron ci rekal kis uron ci rekayo uron ci rek sis di ter ma yaka joku me aba nyaa jaba ponani wo bok bu ko tepp plund ka yaka joku bu pene di ko bu man jonga si ki jekk di ke top bobok bu lombia su ko jokuma asombu pene pulelu pom bu ko jop pulelu ma njonka pulelu wayat pulelu kar ka jakume pulelu na njanga nyesala ationg ikol parce que na pene ci pulelu bu pene ci we ma wolu u pene man jonka je no wolu u kwatu pen ni jom wolu peni ma chatu piban ni mpionk mpewlo mpiban na pewlo na siembati piban mpew ndi yerbli yang aso barat ci kende ni wajja to man jonka man jonka ci na sien plund ni me ka peni ne riala ni ba nyambi ki me ki ci ba moj ba nyambi ki me ki pu mak pu jankala mo bu ko jaka jaka lo lepr yo yo ka riala ni bu ko yeah ngi kare ko bu ko tuko buka jol man jonka way kro no ni jakul man cirika law na siembati ke te baja no montu ni a jona nyaka man jakwa an namu ko ne yirum ko kata mo bitol kata mo bitol u je kanda ba ron tas bu ko be e ko man jonka ko me ba yul rek ke char ka me nyana ji ke me ko ke tas wi ke me ko en ngalwi ke me ti ko bandeti parce que me ti en bandeti mais ce man ja bi professeur Bendir Ubay bu ja ngiangu but kato nyana jak ya location chatu chakul te ngal curricul te jamp sa
catu cikwe na cuy, cingko im cuy riba metu katonya. Paramiakaya. Miakia. Sino gicat, gicatun lima. Donk manjongka, acinya na wiyak, nanja furi pulun dekaron na renyi furi pulun, anim ana animir pulun luar mena animiru mulu luar, aronja uler putih. Manjongka ronci disiplin namburan ulen, uler putih. Manjongka kerici pecat ripulun. Pulun dan diketanya angka kemanya ane cat uler putih. Eh, tekajar kaba. Tekajar kaba, nuruan tu pecat. Aronci nalo na yedia, manjongka. Ulen kapununui na catui, aruko kacatu na jauh kulun. Ah, nabi bias, nabi piyant. Meja kaya nabi piant, nuko kuita tina politik, apa jual kuita tom, cita timbos itu, naja kon, ngungura na cumu, apa apa jual ngungura na cumu manjongka kau moyer utiati, bengiun de mengun, tek cuasa, ana jual kon ni kan cuasa ni citinde, ucar ngan nama katel, mangga bofat. Apa jual manjongka, donja ku manyan di kafe nya, membeun anak jauh kulu, ikon jiko rotler, mai kore kafe ler, ma apu konji pancipi ni ulen populu, me i bofatu di kantok. Apa jual manjongka, den chat di kecuasa, anak jauh kulu manjendu, citin di kecuasa simbuku. Bangkai kipi cuasi, bercinggu wanju semanjing, ulka cuasi ngu mentrep, memperi bukul. Ane cat, katambulat kimi meki kumang tujuh kurten cari ruang mana. Jadi kenira, aja kini kita bukan nira. Aba tambuka, aba ciri kacuasi manjongka. Uleri, batai buka, aba ciri kacuasi manjongka, aba ja, jakatnya nula. Semaja kumana kori kacuasi, aba kuri puji. Tengok cuci bawa, katanya nak nak cangk. Amanjongka tepupun tia, ana do nantoi ni me arukarul keli, ana arukarul petante uyet uyama, ana jolo. A mandong jen di yen tu cuasi, anda tambulat anda jen tu cuasi. Ma mentis, masa mandu yon trambu kumpuluk, mawitu kulba fawa. Man sanctifier bokul bu katé ke ngou djobi bokula bab li ngou tu ka topande bokul yene tu way jatt bokul bi top kombi par ke lente bo djugou bokul on krina retaron na topande way ont baka ba bakru ko aw jam yit u jamu mentron u bi yerre bi kit chour nitulund papa bofu lengi chak au jakaro chak u jam kay kayerul karo chak u jam kayerul atiwe integration donc muy integration manjonka ati penseur universel penseur moderne fuko yo si fuko nga kapu jokono recole boko mo nyambi ki nguju ko mo recole Victor Hugo Rabelais Neuma apoliti Molière bu ko job nyaati kol mec ko wa Francis Fukuyama no man jonko yaati kol ana roma na mew mewa o kaw me kol ru mew mu kandaw effectivement nyani me akamam jobi riplund no man jonka njobi apok te onu pchat man jonka kan nyaji tonu temba nyama ka ki ka jaar mi yaati ka jaar ni yeporo ne makan ko magu chonko na nak na sempe nak ndikia ndiklem parce que mti popos nyana makim ndiklem mti popos parce que mak mpore menan janjan antiu koroto koroto ulempo mlempo ci sanction donc on ka telempo ma incre ko ciwa mon jonko tuar ngiyel mus ngo kongro ki nyaka na nyama jonka kru fatu fet no ngoba no ngiye jo wankalo ko barare ar ko ci man jonka we manjongka cito, jabar buku manjongka. Apun cian nuru lempun terite, fandi pulun. Koin fear wiru mundu mandri pun cian manjongka. Am tangkang kapro, anaror. Kang kapro, anaror. Anaror. Cik nak cang nampuni rong, te jawabat undima manjongka. Te jintet. Jintet.
naroro ah ndayen kiwe menan jentri ana jwab naroro ripunti ama njonga koy abalondu ko ja ba jajintindo buka japunti ma njonga mhm ar ko ci ci to me commerce ah commerce ru ko ru ko sikawa pru ko sikawa me ba nyam ba njaka bi king bi jangir ba jump sa buka réhabiliter ma njonga ou liber ma njonga pani madame ndjay ti bon a ci na ba au corona transcription d'université Dakar ñaan ndori transcription ko jaka linguiste ndjay mamadou ndjay grand linguiste docteur en linguistique générale a tiri a ci abou sanjaba ci na tukul rabou sanjaba doron transcription liber ma njonga sanjaba ci sanjaba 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 ana ci na nga ni ni lemp ko jaka flem non ah transcription au patrimoine jakoko ci tomé voilà effectivement ko ñaanu joy kaatum tam njonga ñeje waang atena na babu ah na babu ponerik babu a top tep lund e te fruitia e reprenu jakko e furngu niu man jakko ana pok de fori ko furu ito terrasse de plume be ke mi rekeni won bu ko yoru ko sayang ko ñaanu no nakot no mu pass ni ko ndoli master au doctorat ka bandum plund ni ni ram po tax ni won toy bu ko noté bu oh wala bu wala bu ko bu ko burum ko ji bu ko tour bu ses bu ko jor pinche ni jor le non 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 ou lef kare de fo nan toy ko jo nga pourit pro entretien jakrona entretien 2h du matin parce que ba lund bu tiji ministre ka ay ringet de fo ko jo 2h du matin mi mburam mi mburam ke jan non non ma kap yaw kay mo ngoy ma o mo ngoy mo kap tobi sa bu ciogon de roi am jekro ndeke me inkri recherche mot na babu pene a ci pe tibu liber man jonka a ci mka u leri mo bi wala nja anja u pot na pat na kuri wala ko ci prof histo je inkri te anjol mon ka na jam ka anjol nja ro mka pe tibu liber me ke le jabe ci tum ka on tan oh ci ri affaire man jakuru na ko ci affaire man jak anjol me wi littérature ay mfirun ko la noté djangir ndjadjan ndjay ndjadjan ndjay ci wa ndjadjan ndjay ci on le père de tous les wolof parce que groupe wolof ci bas balé basirir la base wolof basirir balégu ni bo wolof groupe wolof groupe man jakko aw jakka nga tibatu liber ñani mais jak ci ka ci on référence a ci triste diko ki ñak na na jakki ni jo ndjadjan ndjay abou ko djo dakar ndjay ah tew tu senegal ndjay hein ah anja ni ci nga citum ataya ka babru pani e janja man jonka de pourri pou djegul comme référence man jakku tu ñan djoba personnage man jakku janul man jonka encore jar ndon ko ro djaw ko encore jar ndon ko ro djaw yent kawa de janul man jonka do ñaka ndu djol ou liver de to tu liver mo wel wol ci 6000 francs en wel ndu ko mais unu ko fa ko ke djow ba yo gambe wo ke ni liba ni kawa etum te donc ngiat kawa ni ñana ci ni me ko ma ngi ngi kawa rato le ngre aussi ni ngal partout to ko ti natuti mon pourri petit vous ça ka to ni so tanu te ko ti mon jonka la maison de mon jonka etum te a ci pierre te ti yo bina pour mi petit mi me ko ma a pako ko koy me ko ma si utios aussi ka yon toror bo kam yo awo pok te bo ñu ka biro ñu ka mo na ka ta na bokku lu ngi wakul nembo u jam a ci we tinja u jam a pani jaw bi histoire man jaku panti nu yet u yemawi ta jaba ci punu jam witu yima u yetu yima tum ci me na ci witu yima ri me ni ci yo ci tu me ngi yet ka ñaka ndu ndi ma man jaku ci tu yet bu leng ka fi ngangu ah a ka u yetu un kay pu finga ni u yetu un kaki pu finga u yetu yi meko ka lumpana finga ko ndoy chap u ko ci u yetu yi meko ma u ko ka tibari pom u ko ci meme jakko ka fingu yet ne u ko tim ke tibu yet ya ka yute ka ante ka fingu yet ne ka tibu yet diference ci inkri u ler wi wi meko ma man jong ka rianga ana wati u jam a wati u jam pangias ngetam u jama ci u djuba parce que nako rotka u tiosa manaka ko wati u jam u cimte ka timu jam ni manja ko ci we a ci prim u ja u amanda plante eternelle iyo u ja u amanda u jam
moy nu jambi usukambunk usukambunk atio yemanu yak ballo ba jona ronja buto ku ukam ujam ibusukobo buka jeju mbos mbos wa di bigij buka to buka sukom ko toro met ujam buka tana nya ku wat te fa ndik puri pu fe mon ujam bi umayi bunk apiban ko piban ko ma prim manjonka ding suku jamu montena no do ripatiro unwindo winwi ujam do lesa manjonka te ujam ya ju jamu yemo uko ko ten ndi sienka parce que nyanka sieno wejat ko rongu wara ci pision na siamba ti lemp nyam pa no pision a nyam bi pon pision u ci mte histoire adan et eve jardin di ko ci ronku mais jardin d'eden a ci pision aljana ci pision Aki pusio, parce que di va mettre aljana que tain bu ko jo prim uja ujam prim ak na po abani ba musulman jo la loi de kun fayakun ak we jakkan ko em ngalwi uti donc prim ka wulu autosuffisance prim katro nya donc ujam manjonka da répéter ou jam manjonka mais ci trim tum ka nya parce que manjonka ci ka jaar u ja ni europe ci manjonka bu jeedi bu roo voilà ana jang ciak de mobilerie in titre man non ci de tenir ou jam ngi de ja u jam bu ki ci ko ni bu ki ci plund ni ciur u jam mu tombe vite tenir a plund kam ni ciur undo u jam mu tanano mais bu kamatu ndo jam yi ba wi wunk a ka kon ci wiru jam di ba metu dia ban toy ba dun rika lent te wonu ku ciat ban toy ba ciu rika lent te wonu ku ciat papu toti a ka ko me u trend ma jong ka ci na rutia u ka bam bi ki u rem papu puri pu jep pu toti a bolom pok ba tin tokol o u noy o top lo nu ci ma nyandi ka jejul a jatu jam jabuti jep ku toti u ko to ma jong ka u ko to mun tananu a ci ko wiak sekreruya uni uni ya vi recherche uno monte un ru me na ko monto di o katu taf ak 99 ans di plu ana ro dentu na jawndi ci tu jam bu lenta tu char ma ban toy panka lenta tu char o kwata ci riba metro o kwatu monte nano entre bu ki ci plu ndi ni ci ni plu ndi ni ciur o kwatu monte nano karo ciaku ngal fu jeju won ci tum te o quatu bantu tijum pungom o kam tiur am parti nipulun der ko mo woranu jam wonde wuroto wuroto jikano chese tiewon tiew o wolui manjon karia bat rebatun di karumbati usuba la sobte ngtrabiyeri pulund nichu angu quatu ngu wito tu di putia manjon ko ripulu ngo kwato witaru tu atote ngo kwato tu ujamsa bi robi nam kate nam ujam manjon ka biki ci churni pulund bi robi nam kate nam kate nam atote tu atote tu atote pulung atote wask parce que karabu ko bi muy mbire ka was manjon ko totu no takandi kuche kuche untia buntia nul untia po montana na po normalement uron ci pija man jak uron teler Bibi ka new même 1 demi hectare bu karo cercle bu ka new ba ñaan ko ya bi ñandul kar ngrasso to o ka pèlerinage pa ngrasso yeng ci tum ci musulman ci tum ci chrétien ci tum ci animiste ñakabam ci ñaana ji nam ñaana ji ndé ki ya parce que ka ci ñaana ji na norati waaw andani eba wul ñaw nor donc noru montu ñaka teppul jaka jor mo ñonko tankon ing ning ning me puntia ci tu people lund kata man jonga kata ci na lund man jonga kata ci na joku man jonga ci mundu jaka universaliser man jonga ah waaw abandra kay voilà donc ikoli ka niwa ink ikoli me ko mo nya ci rip niew ning restaurant ning kongro leng tu ki jam ya woron ku imbutu ba joku ma college privé man jonga awara mak ou bien même que beaucoup na pat am bi ci même que ci chrétien ou ci na musulman que tolout ngal mamadou manjonka x ou bien Jean-Jacques manjonka tel awara mak ou bien conférence
centre culturel, personnage central dans la culture manjak, le cas de Mandionka. Donc, conférence mondiale, il faut que tu aies une identification à voir, parce que l'identification de carte historique est à choc. Voilà. On a n'y a qu'un encombre, à Kaisanta, il met comment, quand tu santa pour beaucoup, à qui santa capé, et santa colonisation. Tu te montes, et santa colonisation maintenant, le cap décoloniser l'identité culturelle indienne. Mais à Nora, ou l'air du Mandionka, tu peux être dans un calonqui, bagnana, tu peux cam, un do ka, un tiré au diam, dans le roufi, le quatuon, à n'y a qu'un pontiano de bien le tout. Au camarade, au camarade, au camarade, Usoba la jaw usoba lu ciak la jaw usoba plund babok ciur te bayetunde ba fulé ba pepel manjaku ba pepel manjaku ba jogutu bu ko neji plund usoba lu sak usoba lu ciak undowe ngo kwatu ngo lon ko wuyi ngo kwatu ngo ciomol ko wuyi unu en chontu yu kwatu manjonka nti na rambu te unu ko ciak ma ba chom munir ñabu ko dool ñu ko chonto ngi kwat ba lund ba tari bu ko kamé aw parba mais tan tari ba lund lu ko lu kuy battu mak di ba chom do to balu ciak di ba tok do so balu ciak kuy u ci mbande bander di plund amuy grâce nga ci ngir plund kleunk ci tu lon ko a ci bi ñama ndjonka ma ndjonka ña Mandionka jokuma o ting gebler jaka pepe tanka nint ci tu yampar yamparu liaf nint ci u yampar was di wajat am mandionka kaka jo da jam sanja ko rong war nint pu tongol pu ko lawat pa par nga suwal nga teb ko mekuma ay appel ana jo umundu ko fal ko warat a jaw nu pou moy umundu ko fal ka ci ngal bi ba ñaan ciumbite bu ko ci moko namu unuy bu wela nuy bar bu ko ci sa butis te a jabatis no wite ri ka ci nu ko wite nu wite nu ko nakte na ko rek wela ri bar bi par a ba jol ma ndjonka ñaana gena chat mi ci koru di bar ana jaw ko ndarotu me ka ci koru ma wejatu ni wasul kacagulungo korowar korowar ana jawkol yentu fin korowar da jam sandrowar unu indu mewi pu chat unu montu ndaru kame kuma domé daru langu war unti jum prim njolame voilà njolame ana jawkol ndarol noir mané pu chat pi ngin digante ngi pu chat ngin ngika mo bare ngi pom aba jolo pom popo na jawkol ngiw man ci pom an ci pu chat ma pichatu ngi imet nek pou ko ko ci war da rolan war na siembati ke mew ma da chak sampu je ko mo ndo wutu tol na siembati a meru bakuma bu gabi mi jaji bu ga wutu tol do rek yaram ah wa kare ya bu gabi ngal wek ya bu de bi ngal wek ya na je ko nda ratta war ni wutu tol ma nda ratta war bo ga so si je tem di i kolono le manjon ko non toy nay kasim li le mag be ñante bañ koy sipu je karña ñi ka ko ruki wacc du nguur ngi peneri ding ko ngi krongi ding ko ngi krongi ding ko ngi ki jengi ding ko krongo bu ko ñaar wala ci sokku yi ñaan parce que uri pou ke sa ci uri pou ke sama wi professeur Bakary Mendi ka band ka tor ka wi organisation ke ñu
catastrophe ing bakar mendi om dina roron tena kakol aroma na pe aroma na pe aje ba jangoro wala aje ba jangoro bakar mendi no ci tulem pour bakar mendi aroma na jakara bu fa ni jongara pre bu fa pour du ci après bu fa dem bu ka jamais pour un kan na jenge jang jaar ngi jaar wala jaar ndik aba kat sonu mané ko am di kapati ja wala ko kapati wala yo ko yam tu tu wiju kayu wala très bien wi chang nga tu ni ayo lim sia kadi ni mi yo donc pour mi mak len ci no prix bu tomi nan toy jek risu man jonga wala man jonga ko ngal wi di tomi a ci nge bandu ko ndabi ki ka parce que bu jokuma nam bu ko reega chat o tim temba prophète est-ce que jakuma abukuna prophète islam Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a sitira ñaan ka bok mais dika ci ñaana ji ning wi ning koro war ci on abokul abokul ni ngat no ru jaka nono est-ce que on comprend man teo ko lon war voilà que kaka jeje prophète Moïse est-ce que bo ba ñaan ka sitira bok Moïse non ko wi Moïse roi acte héroïque la Pâque juive bin mebi bo poniri Égypte pour ponyaji Israël do ko montri baña kleso tenjeri o kam Moïse ni pharaon no li baña o li baña kleso ci ona bok Moïse o lempe na lempe man jo ka jo a bok nji a ci ko windo wi a bok nji ni pinya kro nek ma onu ndum po wi du mundu titul karon ko windo wi un titui ko windowi ngata na bokku nya ka lesa won barare man jakula won wolun kapun ballon bu ko jokku mom man jonka ci tinya a ci atum nya a rek njako wa wala de ki nya ci tinya mi o ke bu ina lemp wonk te na muta lemp ke ana jawkul ndu bi ka ta summe mpok bu ka biriyo parce que nya na ndi ka ta summe wala katasu me wara bingu ta fingu ti tuwa la o yete faromo nte ba joko ma peuple juif c'est un peuple développé a ci me connaissance connaissance buka joko ma différence au monde ci we la compagnie totale le 8e chimiste du monde mais ti bu no a ci ko différence buka joko mo chaako di kander nya ma jako nan pe ka jaar ni win jaar a ci ne pulund bu ka ka wuté ka jow le deuxième ci na bi ñant mais itimi monté encore wayo bu ka jow da laska livré di ka ndér ka bok parce que laska livré ci différent selon lent ndik jow kuma nan ka jino mpéol lent ko fat naw usuy mé wu ku itimi mé ci wéssé voilà donc ko im dowi ci on wi mbuku wi bro ak a bokku ni ngatu ru bi na ngalbut ni ka ka watta no ko tim par rapport di koim doy ñoro war bu ñon ci wala unu ñi tatuy ko bu ko bi kan jabb bi ri pu bëkk ko ko rama jonka ci tu bu ko bi ba ñaawi mbun ko bu tula ma ci koim doy war ta natu ndi bu bëkk ba ñaan ko ja tay le jungri jari bol u lem war way bu bëkk passé ci tu bi jang ba ndu nguran ja ko yepp ri bëkk i bëkk un do ko ng tam bu bëkk na kalam ni bu bëkk na rong war ni jang ay koy girina bëgg na kaal akata so meppul parce que moyetum aw na rongwara moyetum but asu warare na rongwara moyetum donc man jonka kap ci référence au monde référence jaka ro promotion man jonka parce que ura sa ko ko chat a programmation pour chatura sa ko warat ura sa mbeuri benul ko ko chat parce que mkate mnyakam plainte mkate me histoire ki jam ku nyakam plainte ku to plainte nya on kuri mer ko mo ni ki chati bobu ko kate ke pour ku to plainte ko parce que bu carte plan carte ko yim du ko rew ko kala pat njar na ci njar na mi ngwe mi ak kala pat usu ci nyaana ji mkate ba kala pat us ndik ka bayju pour ci bayju rek ci donc rasa ka bu ka bayjo ko
koy ngi ci ngri pro njaba ñambi gitu mais atiou kam parce que akako ngi sentir oui waaw asu bara akako ngi sentir oui ñaanu nuy paria ba beu mais ki jako mo no man commander ko ngi ci oui o ka bu ngi ni atiou bataillon de ngi ci ru bataillon blende bor bi ngi atiou bon bien tu vois donc bon tu vois tu nous quoi nous manjonka à qui vraiment nyana wiyak nous pourrions pas manjonka j'ai qu'à t'aider voilà très bien comme projet libre à Boupani parce qu'on a recherche diplôme mais on a déjà notre diplôme on a 7 jours à Pompi voilà nous pas nous parce qu'on de bu niéjan wonde bu lombrain ba wonde ci libre ron ba fi nga wonde pé parce que bu jakuma jamais bu ko wi ba ñamba ya ki pro recherche sama wonde abati simple on de niram pré quoi bu réni parce que ou lèr mu tu on da win américain di ba siarar ka jaka Frederick Gables Amérique te ba siarar wa Amérique te ba siarar wa na joko man jakku té na yël nabi e recueillir rekiri tim ngi chaaya bab leng tu itim mboko bab leng tu riba siara Frederick Gables donc tirul na witar ko ci kalong ci man jakku karongo kongro ko jaar ka korul tu karoko jakku mama yoni ci son konjo ano bande merk na pere ngi liber ngwanti man jakku kepana an jang citi me ku wi ñaanu jor no ma yap nak ne rani liter ko ñay ngi kaju ne rani liter wanti yu kana ne pint ne djaje master de kap na école école ne pas de réciter le sombolo ma nya waaw ci tum te la Chine populaire Mao Zedong dina ba bon ki jor ma ndoko du jor ci tum me c'est des personnages qui ne valent rien ci onu wajatu ko wi ko sous-estimer ko en tiwi am num dem bank yap nak am num bank yap nak ki te tuné mo nga gis o ki te tuné mo nga te ni ga yon tongo ko kawu a ci ñaani mbew ko donc ma remercier wo be ya donc jaka ja ma jonko ci ñaani me nga kap jep jaka totiul parce que malik ci tu malik mikra mo ko rena a ci wutu ba ñaanus bi ki me ko mo nga kap rembam ko parce que bu rembam ja takal mo bu ko rek ba chat yo on da bar le mak di bisir me ben jassina ñaani me si ñaana yek ñaanu di man ni me ko ma asinol mo ndioko ñaani ndio tank teyanko ndiri tek bi nek te woro parce que mo fiar ko ma ko video ko bi tek bandin ki tienke de ci recette mo li le mak mo mara ni le mak